أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قطعت يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. sëriñ bi nee na asalaamualeykum. nee noo ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ Amdi Fall di ñaan sunu borom yàggal ko ci sunu kanam ak jëwriñam ji nekk ci kanamam ak mboolem taalibe yëpp ak mboolem murid yëpp ak mboolem jullit yëpp. nee na sëriñ bi day sant na leen bu baax gërëm nañu bu baax it. nee lii ma ko ubbee léegi nii. nee loolu la nar na ubbee de. ndax dañoo waxoon sëñ moo taala de moo waxan loolu. ne saalit ca teel. sama jàngoro ngi saafaraal. ndax muy tub liggéey. bu ñaqul joxitul tiitati. ne loolu sëñ moo taala ko alhamdulilah. ne loolu la nar na ubbee maa ngi jégalu. ne ko moo xis naa ko wax. ne mooy loolu rek alhamdulilah. ni digg ni kilifa gu baax gi nit sëñ Modou Fall Fall. yenn saa borom dolli yërmande ci moom ak ña ko nekkal ñëpp. nee na am na kilifa goo xam ni Serigne Fall da ko wax ne ko sëñ Modou Moustapha Fall da ko wax ne ko fu ma nekk foo ma diggati ma am fa fukki fan ak juróom fekk si ma fa soo ñëwee dinaa la neexal ndax li ma yore ne alal sëñ Moustapha Mbàkke la ne fu ma am fukki fan ak juróom fu ne dina am loo ma fa fekk te loolee nag moomu ma ko moo ko moom yow nag boo ñëwee ma jox la ko nga joxal ma ko ndax mbàkke dañoo am kersa ginnaaw dañoo am kersa nag te lii ma yor moo ko moom ma bëgganti fu ma amati si mu fukki fan ak juróom man Moustapha Fall nga fekk ma fa soo ñëwee daan la neexal kilifa gën a la ko wax nii sëñ Modou Moustapha Fall wax kilifa googee kilifa ga mu ko wax nu moom xam na tur yi ah kay ñu bari xam nañ ko nee da ciy bañ a yegg nee na kon nag nee ab soññe la kon liggéey bi nga xam moom la def nii nga xam noo nga waajal koor gi noo nga waajal addi yi ne yooyu yëpp ndaa jub si kon sëriñ bi nag danoo gàttandu ndax lii kenn ku nekk ci noonu nekk na ci sam xel amal nga positif toppatu addi yi andi ko ne kon nag ginnaaw sëriñ bi danoo gàttandu soññ nu ni maa ngi ci soññ ñëw leen ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin ne ginnaaw am na nu koo xam ne fu mu toll din soññ dinu jëmi ci sëriñ bi ne te loolu kooku ne ci sunu kanam te mën nu koo dab xanaa dañu topp ci moom ne kon loolu jar na sant yàlla ndax ku lay wooje toolu yàlla bii nga xam ne amul lu moom muy alal joo xam dañu ko liggéey bàyyi koog noonu nee na lu nu ko gën a téye bu baax a baax nee na mooy gën a ñooñee rek nee na ndax ñooñ ñu ngi ci na kanam ñu ngi nuy xool demuñu nelawuñu ñu ngi suñu biir kenn ku nekk la nga yore moo la ko dénk bu ko jëleen rek kenn dootoo dese dara gannaaw bu baax kenn dese nag kon li mu nu dénk bu ko soxlaa nan koo daal di jox kon yenn saa borom dimbali dafa nu xéewal dafa nu dégg dafa nu xéewal yu bari yëkkati xol yi te toj xol yi ba nu amee dara nu daal di ko yéene jox sëñ bi ndax di nga ñaan ba noppi xéewal ba sëñ bi jox la ko nga téye ko jëme ko fa neen loolu nag ñun ci yàlla musal ne bu nu ñaani xéewal ba sëñ bi jox na ko nan ko ko delloo ndax moomunu ko moo ko moom nee na jamono nag ji neex na lool naqari na dañuy wax naqari na waaye jamono ji teel a dàq nag nee jamono joo xam Sëñ Tuubaa ngi fi Cheikh Fall a ngi fi musta naqari tey du naqari mukk coow li ñu soow lépp ak jàmbal yi ñu jàmbal yëpp bu nu xool loolu noonu daanañ xool sëñ bi rek tey sëñ bi rek liggéey bii de
dee ñu xam ne jamono ji naqari xoolu ko liggéey bi ci biir itam bi nu jëm xool jamono ji naqari de ne lii di sëñ bi di laaj itam te ni nan ko indi ne te deen ko indi te xam ne dina toll na mu daan toll ne loolu xamul jamono ji naqari ne nan téye sëñ bi rek fu nee na bu suñu xel ne ci lenn nun dal suñ bëgg rek nañ ci taxaw bu baax foofu daal fay tàmbale wax ji bi ko ñaareel mooy lii sëñ Cheikh wax soññi buntu ko Cheikh Fall yi li ko tàmbale ci kër Cheikh Mamadou Moustapha Fall ba ci maam Salihu Fall ni ñëpp ngi fi waaye nag jigéen ñi ci la ñu bokk ndax ñooñi góor ñi am nañu jigéen ñi am nañu kon jigéen ñi itam ñu ngi ci biir soññe bi foofu waaye ne ti di jigéen te bokk ci kër Cheikh Fall dib sët ni li ñu wax ci yoon wi li leen war ci yoon wi war na la ci kon kàddu gi góor ak jigéen ñëpp ko bokk kon fu waay nekk di soxna bokk ci Cheikh Fall sa addi na ñëw nee ndax liggéey bi kat liggéey du liggéey bu góor la liggéey bu jigéen la ginnaaw nag dañ leen tudd di tudd Cheikh Fall seeni addi yi na ñëw ni mu daan ñëwee ndax sëñ bi day lettre bi mu leen bind dañu daan boole jigéen ñi te jigéen ñi ay jàmbaar lañu daa ci booy soxna yi ñooñu ay jàmbaar lañu rawatina xam nag dañ leen di tudd di tudd Cheikh Fall kon soññ boobu yéen a ngi ci biir buñ ne waaga Cheikh Fall rek di góor ñi di jigéen ñi ñoo bokk bëgg gi kon sëñ bi soññ leen ci loolu bi ci des itam أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء